لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. mbokk yi di sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di tàmbalee nuyu bi ci suñu maam sëñ Hassan Seck di xalifa général de Thiénaba di ñaan yàlla yàlla ko yàlla may tawfiq yàlla ko yàlla may taysiir. bu ñu jógee foofu ñu ngi joofal nuyoo bi ci suñu imaam la ci sëñ Cheikh Amadou Seck di ñaan yàlla yàlla ko yàlla defal tawfiq yàlla ko yàlla defal taysiir. bu ñu ci jógee ñu ngi joofal nuyoo bi suñu excellent chef de village muy Serigne Hassan Niang Seck à travers lui nous saluons toute la population de Thiénaba. di nuyu également suñu xalif Serigne Abdou Ndongo moom mi nga xam ni mooy xalifa ndongo yéen di ñaan yàlla yal na ko yàlla may fan bu gudd yal na ko yàlla may wér ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi ñu nekk ci guddi yoo xam ni guddi sell la mooy guddi nga xam ni mooy guddi nga xam day màggal juddu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni moom mooy aynu rahmati rabbaniya moom la yàlla ni ko wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin. yàlla da ko yónni mu nekk yërmande ñeel xeet yëpp kon kooku mooy kàddu bi gën a rëy bi nga xam ne humanité moom la recevoir jóge ci suñu borom subhanahu wa taala. bu ko defee tey nag ñu ngi waxtaanee thème boo xam ni thème bu am solo la muy jigéen ci boppam nan la ko islam joxe dignité ak jigéen avant islam bi ñëw fan la ko fekkoon ak jigéen bi islam bi ñëwee fan la ko yóbbu ak ban taxawaay la war a am ci jamono ji ñu toll nii. bu ko defee thème bi incha allah ki ñu koy waxtaan mooy Serigne Abdou Aziz Seck. Serigne Abdou Aziz Seck nag macha allah nekk présenté la parce que boo nee Serigne Abdou Aziz Seck danga naan Serigne Souleymane Seck danga naan Baye Gidi Seck danga naan Serigne Mamadou Seck danga naan Mamadou Seck. bu ko defee macha allah waa ñu seet ñu am taxawaay ci diine ñoom ñoo ko may ba pare mu nekk xale boo xam ni xale bu am doom la xale bu am yitte la parce que moom jàng na ba am certificat tàmbalee jàngal Jurbel daa koy eggalee Kaolack fa la amee benn am ko fa daal di université actuellement ñu ngi taxaw ci daara ji ñu ko saytu bu am solo. kon bu ko defee sëñ Abdou ñu ñaan yàlla dem bii ñu la jox yàlla na ko tàmbalee bismillahi rahmani rahim yàlla na ko eggalee ci alhamdulillahi rabbil alamin yàlla na ci yàlla may ndam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bu ko defee sëñ Abdou ñu defal kàddu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حمدا لبارئ لنا ثم الصلاة والسلام من حفظ في السماء على الرسول العربي وآله وصحبه ومن تلامس به سبيله بحبه على أمر الفقر وبعد ginnaaw ñu sant yàlla subhanahu wa taala julli ci yonent yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam xayru xalq di tëbb ci leeru Seex Ahmad Tijaani Sëriñ Faatimi Sëriñ Hasan di ñaanal sunu maam Sëriñ Thiénaba yàlla na ko yàlla xayral bu jaajëfal di nuyu ki nga xam ne moo fi wóotu di sunu maam Hassan Seck
xalif général yi Tijaan ci Naba ak yàlla yàggal yàlla dolli ko wér am nañu nuyoo mbooleem xadara Cheikh Thiam Seydou Ndiaye Mahamadou Seck di ñëw ci jotaay bi di nuyu jëlsa bi yëpp di topp kabiran wa sagiran xaadiran wa mustamian di leen nuyu bu baax koy teg ci loxo suñu kilifa suñu wóyee sëñ Ibrahima Seck mu jàllale ko ci ñëpp yaakaar naa ne mu dégg ci loxo rek ñuy sëkk ak nuyoo jàllal ko mboolem ñi fi teew di nuyu Moussa Lo nga xam ne mu léegi tabarakallah ci kàddu ga benn di jaajëfal daay la moom yi nga xam ne tabarakallah seen jàngin yëpp ci xale bi di yàlla seen xol lay jógee di dugg ci xol yàlla xam loolu nag kuy góorgóorlu rek moo ko mën a am boo xam ne bu jàngee mu jógee ci xolam sa xol rek lay dem direct boo xam ne boo waxee mu jógee ci xolam sa xol rek lay dem direct loolu nag si yàlla ko man ñu ko yàlla ko man waaye loolu it ay suuf di am di ko jaar ñaan yàlla xawalee waaye ci baatin ak chef idan ñu ñëw ci thème bi directement bañ a guddal ak temps bi bëri te am na solo nekk boo xamante ne bii comme que suñu saa waxee muy nabi sallallahu alayhi wa sallam wa qadaaya al-mar'a maanaam nabi sallallahu alayhi wa sallam ak masala bi nga xamante ne bii masala am solo la masala jigéen maanaam yonent bi te boo yonent bi mooy islam al islam mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fan la fekk jigéen ak fan la ko jël fan la ko fekk ak fan la ko yóbbu waaw maanaam islam nan la ban taxawaay la am jigéen bu ñu bëggee aborder seen bopp rek maanaam waxtaane ko muy lan jigéen ci l'islam ak ne ko l'islam terele ak ni l'islam fii ci jigéen ak ni mu koy yëkkatee ngir moo àgg ca kawe civilisation ya mu ni il faut ñu xool jigéen naka la dundee avant islam il faut yi ñu xam jigéen naka la dañ daan jëfante ak moom avant islam ndax nekkoon na société yoo xamante ne bii reconnaître na ñoom existence ak muy nekk bi mu nekk jigéen ci kaw société boobu wala boobu dañ daan xoolee mu nekk jëmm yoo xamante ne bii gis mu laaw na fi jëmm yoo xamante ne amuloo maanaam lu gëree rek mu def benn instant kon bu fekkee bëgg nañu gis boobu il faut ñu jàngat jigéen naka la meloon avant l'islam bi ñu njëkk a tàmbalee rek mooy société bi nga xamante ne bi nekkoon na wax mel tam suñu naan muy grec yi nga xamante ne bi ñu xam ne ñu koy wax Grèce dafa dëkk di grec ak ay grec ñoo xamante ne bi ñun xam nañ la ci civilisation ci ak xabaar boo xoolee grec yi jigéen dafa nekkoon boo xamante ne bi ku ñu dëkk jigéen daaw génn ci kër gi rek moom maanaam jigéen moom ci kër gi la war a def wala du fer te xam nga ni jigéen boo ko tëjee dootul amati culture mooy dootul amati taxawaay dana am maanaam jigéen boobu ab dof lay doon ab dof lay doon waaye jigéen nag ku ko tëj da ngay dégg wala fii wax naan jigéen dafa ko la ndax boo tëjee gis ku ci kii ba dem fenn dina dugal àll moo tax dina fay di nekkee woon ci lu naan ñu tëj ko xaj ko liberté nekk ku ñu xeeb ba ñoom sax dañoo tuddee woon ñu ci sax dina am na cheytaan maanaam bi gis sobay la maanaam koo xamante ne bi ku bon la baaxul cheytaan ñu ko rek créé kooku jërul respecté jërul la ko mu nekk benn matériel boo xamante ne bi comme matériel bu nekk ci kër rek bu ñu soxlaa daf jaay bu ñu bëggee jënd dem jënd ko di teg ci kër waaye bi dëkk civilisation yu naan dikkee muy grec yi ci biir civilisation bi dañoo commencé rek gis jigéen ci am changement am ci maanaam nekk ci biir kër gi léegi rek génn nañu moo tax ba yaa ngi génnee ko biir dina ci xaw jigéen nag commencé ko daal ndax soo góor ñi ba jaawoo yaatu lool xam nga ne koo tëj amul góor gisul kenn demul fenn amul ne xew ci àdduna mu génne ñu nax wala yow génne ñu xooy wala yow moo tax yu naa ne noonu jàppee woon grec jigéen ñi ko tëj ba mu génnee jaaro yaa monte yaa ba
ba daanaka loolu mooy nekk jigéen utilisé ko ba pare sànni bu ñëwee ci robe yi nag muy waa Rumaan da ngay gis ni jigéen fii sax la gën a gaawee ci waa Yunaan jigéen mosaana am doom day jël doom yi rek ci tànk bàyyi day indi bu bàyyi di xoolee muy góor mu jël léegi ci taf ci dëndam boole ko ci famille mu nekk ci membre bokk ci membre yi famille maa ko considéré ko comme membre ci biir famille waaw waaye nag bu axe bi ñëwee muy contraire bi nga gis muy jigéen da ngay gis du ko yëkkati du ko faale du ko laal ko moo xool lan la ñu mujj def dañuy jël jigéen gi sànni ci place publique yi ku mel ni penc bi wala ci marché bi wala réactivité ibada barab yi nga xamante ne dañ na jaamu seen yàlla yooyu wala jël nag jigéen sànni waaw waaw xoolal luñ def suñu borom subhanahu wa taala nga ñëw rek sànni ci benn nga gis ni buñ ko sànnee nit ñi di ko romb ku bëgg jël def jaam jaay loolu bu ñu def utiliser mu màggee di tëdd ak moom rek loolu rek dañ ko jàpp su gis ni moo kenn jëlul ndeysaan suuf di ko rey mar di ko rey muy jooy tàngoor bu jënd bi def ci moom loolu wala bu fekkee seet la toogee seet di ko rey xoolal boobu ñu dem ci borom subhanahu wa taala nga xam ne yàlla ko bind ni wala mastakhamna bani aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum min at-tayyibati wa faddalnaahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila yàlla dara doomu aadama boo bind ko indi ko nga di ko xeex nga di ko sànni ci marché yi ak ci place publique yi loolu wala iyaazu billahi lu borom lu ñaaw bu ñu ñëwee ci marché yi yére yi nag moom bu njëkk avant l'islam lan moo leen poussé woon ñoom ba ñu jàkka jigéen ñan muy waa yu fu naan nañu defoon muy jëre gi jàkka jigéen boo xamante ne dañu war a dëkk génne ko mu ne ci dëkk bi di jaawale ak sa góor ñi yaakaar bari foo bari ñu gis ni ñun marché yi ñëw nañu gis ni jaaw bi yaa ñu ko waral mooy fu naan ni def jigéen bàyyi ko rek booyal ko pénc bi ñu taxawal ko léegi nag ñu dem ba jàpp mu ko gis ni jigéen dañ koo war a tere ñu taxawal ci góor léegi nag xanaa bi ñëw nii muy décision bi ñu jël léegi ne moo see jigéen yi mooy lan léegi nag moom zawaaj doon am muy lan góor loolu dañ sakk ndax jàpp nañ ni loolu am caaxaan la maanaam jigéen léegi dañ ko war a sori ndax foogat la kooku du ko war a takk wala yàlla bi daal bu takku jigéen naka la doom di amee naka la doom di sosoo léegi nag ñu jàpp ni wa anna al-'azma 'inda Allahi akmalu min al-muhsinin nee naa sax célibataire ba dee ñoom ma seet yi nee na boobu benn sax xam nga ne loolu musiba la sax célibataire ba dee comme yàlla aaya moo xam inna akramakum 'inda Allahi atqaakum ku gën a tëdd ci yéen ki gën a baax ci yéen mooy gën a ragal yàlla ñoom ñeneen ki gën a tëdd ci ñoom ki gën a baax ci ñoom mooy célibataire wala yàlla bisimilah kon loolu musiba la donc ak soxna doo gis soxna doo gis jigéen léegi nag ñu jàpp ni ñu publier loolu ci société ba dañ jàpp ñu ma seet yi ñu ne la bu def loolu dañuy jàpp ni indi seytaane nga def loolu mbirum caaxaan ak mbirum bon la bu ñu jógee ci société yooyu yëpp nag ñu ñëw ci société arab yi nga xamante ne ñu leen tuddee ak jaahili yi ñu leen arab yi dañoo nekkoon avant l'islam xaj jigéen ak am yu bari jigéen amul droit am doom maanaam bu may juróom faatoo miraas ba ñu bokk bal sax dañ daan jël jigéen bu faat borom këram faatoo histoire bu yéeme borom këram faatoo arab jaahili yi dañuy jël soxna borom kër si kër gi dénk ko doomu góor bu mag maanaam sa wajur bu góor génn àdduna ñu jël sa tànta jox la da ngay amee féete wala yaa rabbillah moom jàmm fekk kenn musul doom bàyyi sëyee doom ñëw sëyee xoolal bon de ko xoolal doy na jigéen boobu ni mel loo xam ne mu jox xaq jigéen ko yàlla waxoon ni yaa ayyuha alladina amanu laa yaxillu lakum an tarisu nisaa karaha ni yéen ñi nga xamante ne bi ngeen gëm yàlla yéen ñu baax na te bëgg lu baax bëgg société bu def ni jaarul ngeen jël jigéen yi di leen doom kër ci force waaw ci bon ci ñaaw ba xataa sax dañ daan jël jigéen di ko suul mu dund Allahu akbar jigéen di dund nga bakkanam nga jël suul jël maanaam doo xam comme dee nga suul déedéet doo def kaa comme dee nga suul déedéet
doo jàpp fu fexe ba dee nga suñ dee da ngay jël gas ba xool discours mu ne xool ko rek xool te yow nga doo nga suul mu njëkk woon ginnaaw loolu xam nga ni réer ko la mën a yem moo def la mën a yem waaye bu fekkee ni dañoo suulal sa yaay waaye loo juddoo xam nga ne foofu la wér yow bu suulal sa wajur bi jigéen doo judd may am njaboot bay suul waaye bu ñu suuloon jigéen ñëpp ñu doog suul ko waaye ma ne doo màggee loolu dafay soxla waaye alhamdulilah moo tax yàlla waxoon ni wa inal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat bu yàlla laajee man maw'uda mooy nga xamante ne dañ koo suuloon jigéen ñi nee na buñ ko laajee bi ayyi dhanbin qutilat lan moo tax mu lay la ci la lan moo tax sax kontaan nga dafa tax mu lay ka ko suul lan lay ko am mu lay moo tax qad khasira alladhina qatalu awlaadahum safahan bi ghayri ilm loolu yàlla waxoon gaa yi daa may seen doom bi gàtt nañ ndax dañ ko def ci biir ak naa xam ak bonte waaw moo tax ba xataa da ngay gis ni ci jaahiliya Omar ibn Khattab bu nekkee ci jaahiliya nekk dugub ci islam bis ñëw na am doomu jigéen di ko suul doomu jigéen di ko xool suuf si muy suulee doom moo tax ci sikkim bi doom ji xale bu ndaw jël xam fax sikkim waaye du yow waaw nekk ci jaahiliya taxul yaramam daw ni kii sama doom bi sax mi ngi am ñeew sama sikkim tax na suuf bekkoon moo tax Omar awal islam ak Omar al islam moo tax kenn gënu koon jàmbaar nit ci diine ji bëgg am ci bëggee tax yu mel noonu mu defoon ngir la nga jaahiliya waaye yàlla jégal ko dañ daa gis sax buñ naan la jigéen nga am nga mer loolu doo kontaan yàlla wax la dafa idaa bushira ahaduhum bil unsaa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhiibun yatawaarā min al-qawmi min maa bushira bihi ayumsikuhu alaa hunin am yadussuhu fi turaabi alaa sa'a maa yahkumun bu nee daal sa soxna si am na lool ne bu nu am ñu jigéen nga gis seen kanam ya di ñëpp lool maanaam mer nga gis naan dañ naan kii daal dañ ko war a jàpp fii daal bàyyi ko fi rek ñu jigéen mu nekk suñu gàcce wala ñu koy doon jëlee suñu suuf wala yàlla bi daal nga xamante ni bii loolu la xam ñu jàpp ñu jigéen daf leen bu nekkee seen biir daf leen jural gàcce maanaam jigéen gàcce rek tekkul dara bu màggee mënta xeex mënta dem ci xale yi am nga alaaka dañuy bëggoon xeex bu jàmbaar daan takk ay xale di xeex waaye yooyu jigéen bu màggee it du mën a maanaam agressé du mën a jël fekk nit yoo alal bu jëw mooy góor rek moo ko mën nga gis ni lii mooy gis-gisu arab yi ak ñeneen jiitu woon ci xeetu tudd yëpp muy grec yi muy romain yi muy masjid yi yeeg ñëw tudd yëpp nga xam ne lii moo doon seen gis-gis ci l'islam ba leeru l'islam dikk ngir ci fan la leeru l'islam dikk ci jaziratul arabiyya ngir jël jox ci gën xam-xam delloo ko gëddal nga gis ni l'islam bi mu ñëwee dafa jël jigéen dafa comme góor ñu tolloo ci la moo def comme góor pas comme góor ci responsabilité ak ci kii waaye dafa ko def ci nag ak insaniya maanaam nite dafa jàpp ne jigéen góor bi mu nite noonu la jigéen nite am na arab dafa yàlla lu al insaan mu nit waaye al insaan yi ñu ko déggee pour nite mu def ne jigéen dañu war a jàppe koo xamante ne dafa nite dafa war a dugg ci société bi bokk ci ñuy doxal société bi bokk ci ñuy baaxal pénc moo tax yàlla ne woon yaa ayyuhan naas rabbukum allazii xalaqakum min nafsin waahida wa xalaqa minhaa zawjahaa wa bassa minhumaa rijaalan kasiiran wa nisaa'an aaya bi saar bi jàng fii ci jumaa ji fajar di première saar bi jàng gis yàlla ko tëral jigéen ñëw ci kanam màggaayu saar bi ci rek mooy bu sallallahu alayhi wa sallam ni an-nisaa'u shaqaa'iqu rijaal mu ni jigéen ñi ñoom ñooy dogoy di góor yi maanaam ñoom ñoo seeni sœur ndax Sayyidina Hawa ca faaru aadama la ñu génnee kon ñoom buñ xalaatoo loolu rek war nañoo mën a topp jigéen ndax jigéen ci góor la jógee kon loolu l'islam jàngale ko mu def jigéen mu nekk koo xamante ne bi dafa war a mën a jaamu yàlla bu góor bu koy defee waaye am yenn def bu àjjana bu fekkee def ko lu baax waaye bu defee lu bon mu dugal ko comme ni ñu bëggoon ji góor nga xamante ne bi yàlla mooy wax ni man amila saalihan min dakarin aw unsaa wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayaatan tayyiba ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون ku def lu baax daaw ci góor moo tax ci jigéen baax na baax la rek nga gis jigéen ñoo xamante ne ñoo daan ko jaamu yàlla góor foofu
ndax xale yi seen kurus di jël wala yi Cheikh si Ahmed Tidiane bi da ko wér di ko laaj am na ponkal yoo xamante ne bii ñàkk na jóg loolu la ñuy gis sëñ bi loolu tey maanaam xale la waaw xale la daa am yoo xamante ne bii moom moo toog gis jigéen yoo xamante ne day am jom ndeysaan doon jàng téye boppam jël ko yëpp Cheikh si Ahmed Tidiane ko liggéey waxtu julli du ko am ndax loolu moo tax ma naan la soirée am na dëkk ak saa loolu yàlla am ci xëy seen góor jigéen moom daal la mu baax rek moo tax jigéen bu mu jàpp ni moom it daal jigéen rek daa war a ci ndaw daa war a jëm daa war a foog daa war a gisee góor bi daa war a nekk koo xamante ni mu ngi naan soirée am da war a doon yoo xamante ni dëgg lay doon moo tax yàlla mu defal benn spécialité boo xamante ne dafa defal jigéen bi dafa bëgg góor muy naan tuddee leen am saa suuratul nisaa nga gis ne suñu borom subhanahu wa taala teewal jigéen ci teewal boo xamante ne bii mën nañu wala wax dëgg naa bari aadama booba teewal doomu aadama dafay defal spécialité jigéen maanaam dafa defal loo xamante ne bii dafa bëgg góor saa bi nag ci suuratul nisaa dafa wàcc gannaaw su ci moom mu taxaana na saa bi wàcc boo bëggee xam maa ci saa bi yëpp lépp 3745 baat la saa bi kon xam nga ni ñaata teel la jigéen xool maa ngi saa bi mu bëri ay baat yu yoroon te lépp di am Quran bi seen yoon suñu borom subhanahu wa taala xaruf yi di 10640 xaraf maanaam ay baat xool day wane ne maanaam réew jigéen ak màggaayu jigéen fi ko lislaam nekk biir mu teral ko terale ko saa mooy boobu daf ci baat yu bëri yi daf ci xaaf yu bëri yi moo tax Seydina Aïcha nee na saar bi lépp muy soo nisaa yi sama kam la wàcc moo tax tabarakallahu jawla l'islam bu mu tëralee jigéen jox ko gëddal bi premier qadiya maanaam masala bi nga xamante ne moom la saar bi di ko ñëw di traité ci problème jigéen maanaam ñaari néew doole ñi la njëkk a traité muy tax jigéen ak miskin ñun arab bi ne daan néew lay doole di foowe jigéen jàpp miskin bi muy yëtim bu bàyyi bu génnee àdduna ñu jël alal ji lekk waaw jigéen bu bàyyi bu génnee àdduna bàyyi bu mag wala bàyyi bu ndaw bàyyi di yaay jaare koy jël alal ji lekk islam ñëw première solution bu ñu indi ci mbirum jigéen ak mbirum yëtim mooy loolu traité ko ci biir saal nga gis ni deuxième bi nga xamante ne bii ñoo naan traité moom muy nag nag ni kat ah jigéen léegi nag dañ ko am nekkoon léegi nag boo bëggee jël soxna daa am la war ci jigéen muy lan la ko war a jox can wala moo takk muy wax ni jigéen kon cher la kon ñëw rek nekk koo xam ne da ngay ñëw rek jëndal waaw can nag mi ngi toll ci fukk la diinaam suñu jamono boo koy calculé mi ngi jàpp 23 000 francs ba 25 000 francs mooy li nga xamante ni moo jàpp waaye nag imaam yi léegi bari na ci yoo xam ne da cee rafetlu jaar laaj loo xamante ni bii islam sa daal te loolu baaxul jigéen ak góor Sëriñ bi sallallahu alayhi wa sallam nee woon can bi nga xam ne xaq yàlla bi wax mu gën a néew sëy mu gën a barkeel ndax can ñaari can bi wax ci jàkkee ci xaq yàlla ak bi wax sa diggante soxna lu la neex defal lu la neex jox may ko ay milliards may ko ay milliards lu la neex defal Sëriñ bi sallallahu alayhi wa sallam gis na jàngale ni ci xool na Seydina Xadija ñaar fukki gileem ak fukki kees yi mbuus gis na sallallahu alayhi wa sallam maa annahu loo àndandoo lépp Nabi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ku tab nekkoon ku riche faqir la woon ñàkkoon la woon waaye ñàkkal suñu borom bu ko nekkoon mu jox ko ay wóor yu dul jeex wala ay doj yu dul jeex ay xaalis yu dul jeex waaye ñàkkal suñu borom daal bu muy ñàkkal ko ànd ak li muy nekk jirim yëpp ay maam yàlla ko ay nijaay góorgóorlu na ko def Seydina Xadija woon nga xamante ni boo ko doon def bi la loolu tey suñu jamono ji daanaka dinaa ngi ay 30 millions kon jigéen boo ko defal jeexoo ko nga gis ni yëpp sallallahu alayhi wa sallam dafa jox ci jigéen mag la waroon wala leen jox Seydina Xadija parce que ñu ko jëlee mooy biñ ko boole Seydina Xadija ngir ak wóolu bu ñu ko ay liñ ca Makka daf ko jël ngir mu koy sàmm mu daal daal été yi ba ñëw sàmm ba ñëw liggéey commerce loolu laa dajale ak li mu doon toogoon ci wajur bu góor muy Abdallah loolu la jël dajale ne ah man kat tabarakallah dinaa tere Seydina Xadija kon yéen sallallahu alayhi wa sallam moo am jóg moo tax góor bu am jom rek dina la yëngu sallallahu alayhi wa sallam waaye maa ngi takk soxna de waaye day soxna de daanaka cent mille baax na ba 200 000 loolu ko am jom du ko def
moo tax ma yëngu islam salaam donc nag boo ko am posewul ne ko waaye nag nga góorgóorlu nga am lu ni mel teel a jigéen di kuy wane ni islam dafa jox jigéen xaq bu rëy mu teel a ñëwaat beneen mbir ci biir jigéen ñi la miiraas ngir lan maanaam jigéen bu wënturam génne àdduna dafa war a bokk ci ko mais jaahiliya yi bu njëkk jigéen moom laa tarifa du doon amul àq ci alali baayam amul àq ci alali jëkkër amul àq déedéet moom daal benn meuble bu ñu teg rek bu bëggee jaay bu bëggee jëfandikoo ci moom bu bëggee fotti moom moo tax yàlla bu ñëwee daal di kaay leen lirrijaali nasiibun mimmaa taraka al-waalidaani wal aqrabuuna waaye nag wa linnisaa'i nasiibun mimmaa taraka al-waalidaani wal aqrabuuna mimmaa qalla minhu aw kathura nasiiban mafruuḍan mu ne yéen góor ñi ci war ci yéen ngeen am seen bàyyi war a jigéen moo xam bëri moo xam ne waaye dafa lu war la du jàpp la waaw dinañ ko jox ko war na waaye saa bu gën a ñëwaat benn message ci biir muy lan jigéen ñi nga xamante ne dañ ñoo xaraam loolu ñu leen takk yàlla suñu borom ci aaya tudd ci 16 femmes juróom maanaam fukki jigéen ak juróom benn yoo xamante ne daf la xaraam ñoom góor di nga takk ngir lan maanaam màggal jigéen bu yàlla màggal jigéen nag islam màccuwaay bu mu jigéen xam nga koo xamante ne bii muy nekk ci avant l'islam da daan jël rek bu ba soxna si baayam bu faatoo mu jël soxna si baayam di daan jël mën naa tuddee sax rakam baakam mën naa l'islam yooyu nag hurrimat alaykum ummahatukum wa banaatukum wa axawaatukum wa ammaatukum wa aaya def boo ko liggéey gis ni juróom fukki jigéen ak juróom benn ba lépp nit ñi dañ laa xaraam leen waaye nag saa bi ñëwaat di régler problème takk aawa takk ñaareel takk ñetteel takk ñeenteel ma ne ab papa du ko def góor gi ab papa du ko def waaye soxna si moom day doo takk soxna si yu loxo te islam dara na la ngir lan ci ñu bare nga war see mën a jël ngir ak moom bañ a saawa jëlal fekk fa ma baabale moo tax aaya boobu ñëwee ni fekk fa ma baabale mu ngi leen saa yi matna wa sulaasa wa rubaa naa wa sulaasa wa rubaa jël leen ñaar ba ñett ba ñeent waaye muy ko mane ci kaw nga mën ko am ñoo xamante ne dañ koy mën nag waaye dafa mën a teggi moo tax bu déggoo waa ji la muy wax li mu wax yaay tam kii la wax ci góor benn jabar nga tax mu di ñaare maa soo gaa si kaw mu dee lu dégg ñoom ndax yàlla wax ni gis naa aw nit boo xamante ne bii duñ jël góor benn jabar ko ñu teg seen biir ndax dañ koo jàppee bismillah daal maanaam nit ñoo xamante ne teg bu daal ñu ndaw loolu ko jàppee góor benn jabar ndax gaa yi gaaw leen tëkk waaw alqaadi Abu Mas'ud ni koo xamante ne benn jabar nga maanaam yow dinaa lu waaye amoon dugg waaye lu waaye wax lu ñaan dugg yow góor benn jabar dinaa war noppi ak yow waaw góor benn jabar góor lekk am juge góor lekk am àttekat góor lekk fu dimbali ay moom daa war a toog rek toog sa xam-xam ni yow maanaam fii nii say mbir baaxul da ngaa gis bu dimbali waaye góor Ibnu Xaldun ni gis naa aw yoo xamante ne dañoo am lan moo leen naan muy leen am benn soxna waaye ba ne ñii ñëpp dañu wax ci benn maanaam góor benn jabar waaye nag xanaa kon biiru célibataire lu war a mel célibataire moom toakaat waaye ñoom mu ñëwee yow ndax célibataire moom comme ki am benn soxna dañuy xasee ni waaye am célibataire moom koo xam ne man lay daal du tekki wu dara la waaye doon wax ci waaye naan ko sa wilaaya naan ko sa wilaaya gi la ko ndax amul wax koo xam boo koy yaay parce que moom dégg alal bi yaa wala la ñaari nangam sax ñu koy laaj ko effectivement maanaam jigéen ñi ñu portalee ko waaye rawatina gis nga yàlla boo amee benn mu jot ko benn rek sa ci wet day doon moom gis nga yàlla boo la ci jàngale maanaam soxna bu jot ko jigéen ñi jàngale ko di rëbb léegi mais may moo xamante ne bii maanaam mu doon kenn rek dañuy gis da nekk ne la forme boo xam dina toog lu la boo xam naa ne yàlla xam ko nga xam mooy waaye yaakaar naa loolu moo tax tabaarakallaahu benn waay tabaarakallaahu dafa bëgg a def ñaareel ak appel mu jënd benn téere boo xam ne ñi ñu ko am waati dana def maanaam benn jigéen doyul la
jël téere bi rek ci kaw taal ngir la maanaam soxna si gis toxam nii moom borom moom bind na ci wax na ci waaye daa war naa am waaw waaye ndax soxna na daa jël beneen téere moom bi boo xamante ne jàmbi bi mu ne indi yëpp yi ànd ak wala la téere bi mooy sama mbëgg daal mooy ma lay góor laa bëgg de sama yaram daa tànn maa bëgg lay góor bu ñëw téere bi tekki benn taal waaye daa jël téere bi benn ca doy moom la war a wax bind te ay téere yu wér mu teg ci daal li nga soxna si mu ne dina téere moom rek sama yaram daal li muy laaj fan yi mooy lay góor kon xamoon ne kooku du tëkk jabar ma ko soo rek ko war a kon nga gis ni l'islam ci moo nekk ci jigéen dafa am solo jaare yi xamul woon xàq jigéen xamul woon jigéen xéewal la xamul woon jigéen ubbeekaay képp ku taaloo jigéen wallahi Qur'an azim yow moom tàggoo nga kër bu dellu ginnaaw ku taaloo jigéen tàggoo nga kër bu dellu ginnaaw man nga xam naa ci dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jigéen la taaw ay suñu anbiya yu bëri jigéen lañ taaw wala awliya yu bëri jigéen lañ taaw moo tax islam di wane ne gis nga yàlla buñ ko yëkkatee bu la may taaw jigéen li ñu wane ni kon jigéen daa am solo jigéen bi daa am solo moo tax dañoo xam doon rek waaye nag yàlla yowal ko li muy saw inaataak mooy yowal ko li muy saw góor yàlla mooy maye ba neex bu la mayee góor xam ne góor la may waaw bu la mayee jigéen nga xam ne jigéen la may loolu lañ wax sama jàngale moo tax góor bu jàppee l'islam fukki loxo ngir war a baax war a sell war a yiw war a tedd war a jub war a roy suñu sëñ yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana nga diine xettali gëm la xettali jub gëm la teg ndax diine bu fekkoon amut ay qaanun am ay règlement ñu jaarale nii gis ko dina am ndax boobaa ñu doon amati règlement jigéen joo gis ànd ak moom jaxasoo moom waaye jigéen joo gis ànd ak moom jaxasoo moom boo ca amee doom ëllëg te xamoo ko doom ja màgg ëllëg nga jaxasoo moom ba iyaazu billah jigéen joo gis jaxasoo moom ëllëg mu war a feebar yoo xamante ne bii si daal di ca ay wa iyaazu billah wa baax moo tax l'islam daf lay dimbali te yow boo xamee ni bitik l'islam nga xamante ne bii lépp say njëriñ la yàlla lu mu digal rek sa njëriñ moo ci nekk waaye njëriñ nekk wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun maa uriidu minhum min rizqin wa maa uriidu an yut'imun damaa bind ñu tëj ci ne bind ba lépp lu ñu jaamu soxla ma ci ñoom xéewal soxla ma ci ñoom wërsëg mu ñoom daal lépp njëriñ la kon góor boobu bu jàppee diine l'islam bu gën a xam waaye jigéen nan la war a jàppee l'islam ak mu jëlee kon ñaari junni loxoom la ko war a jàppee ngay wax nga gis ni jigéen wurus la su xamee ni wurus la jigéen jamaa la su xamee ni jamaa la waaw jigéen wurus la jamaa la su nga xamee ndax ko l'islam jëlee ak su ko ënti daway wax naan macha allah tijaan fa nga ñu jëlee fa nga ñu jëmee ko kat waaye jigéen ñi leen l'islam jëlee am nañ jëmee moo kat moo tax jaarul ci jigéen bu exposé bu ci mel moo xam buy dox sol bu bon moo xam yiwén moo tax dëkk bi léegi ñu jël waa xamatu islam bi kuréel boobu sëñ ma digg jiite ko loolu solo xamatu islam fii jaram xamatu islam ci biir jaram la nga xam ne dañ sa jigéen yi sopp mbaa ñu la bopp neen mbaa ñu fànn seen sëriñ dawal ko lu solo loo xamante ni fànn ko lay mel seen kaw te wane seen kër la te yàlla am lu ma xam ci jigéen ji wane cër ci suuf ci leen ngir sàmm góor ñu nettali ne mag ñi bi ñu nekk fii rek jigéen ñi daal la xaar bi marché fenn lañuy lakkee seen kanam ak borom de góor Allahu akbar nga xam ne ñooñu fegu la am yi faat ñoo xam ne ñu fegu la ci tax ñu yiw lañ waaye nag bu fekkee loolu ñu mën a nekk ci bëgg a roy ñu bon ñooñu bu moon suñu maa yi ay américain ak ay français ay yeneen i occident ci réew yi occident ak occidentaux yi ngir nañu solo boo solo lu gàtt te boo greffage mi ngi yow xoolal doon naa ne xamoo li xew dëkk ci dëkk waaw fekk nag yow yaa dof bi nag ndax yow boo muuru sa jëmm gi sa cër gi gis nga jigéen kanam bi nii dafa am ay pax yu bari yu nekk ay bët bu muuru rek ngelaw li nga dugg ci wax da koy yomb seytaane da koy yomb moo tax gis nga njëriñ li ma wax sànq yàlla mu digal sa njëriñ bi nga su yàlla amul benn intérêt yow lay aar yow lay protéger yow jigéen te aussi dañ lay respecté benn feebar moo tax jigéen bi muuru tubaab yi xam yàlla ñu subaa ci
bor yu bari ndax ay bët yi ne ci kanam yoo xamante ni bii ko gis yàlla rek moo xam ndax rafetu bindam ak rafetay taxawaay jigéen ñi ñoo exposé moom ci Facebook yi xam léegi ak Instagram yi ak WhatsApp yi jigéen ñi léegi daal li ñu xewal mooy ubbi sa compte Facebook ubbi sa compte Instagram ubbi am sa WhatsApp say historique say contact ngay jël ay góor TikTok kadalik di dugal seen mbir léegi jigéen ñi xam nga maanaam dañoo mën a am ñoom bu njëkk naan jël góor bi mën a nekk waaye léegi système bi jël mooy système bi jël mooy dañuy am compte Instagram chaque jour am na ñu soxla say si follow ko foofu la ñuy jaayee seen bopp ngir góor ñi nga leen gis laay def message ay xam na nga xamante ne ngeen wa yàlla jigéen wurus la ngaram mu ta exposé boppam ci pénc ma dafa yaa Facebook yi ak dafa déjà moo tax nga gis ni wurus ak ngaram ko am noo koy def ci mbuusa mbaa ci sase boo amee ci sase nga koy def ngir bañ mu yàqu boo ko defee ci sase ba pare doo ko def ci boîte boo teg ci benn bi ne sàmm ni yow sàcc ko de jigéen boo xamee sama yow sàcc la de boo ko tegee fii xumaat léegi baa mu yàq boo suuf si yàqu baa mu yàq kon da nga koy dégg sa kër moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala yàlla subhanahu wa taala digaloon leen mu seen kër moo ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwaajika wa banaatika wa nisaa'il mu'miniina yudniina alayhinna min jalaabiibihinna yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal sa jigéen ñi ci nit ñi sa soxna yi jigéen ñi ngir ñuy muur seen kër ndax boo amee wurus bi tam dencoo ko amatul sens day yàqu rek moo tax mooy feebar yi ko yow jigéen mu digal leen boo amee or wala wurus ba def ko ci mbuus bi di gees yow rek ci mbedd mi ak wax ko ci biir kër moo tax mu dugal loolu loo xam ne fii bu ci kunna wala dafa président dafa mu jël jaay lii leen sax ci seen kër yi bu ngeen mënta ñàkk génn ba ñàkk génn da ngeen suñu yiw lu jot ba nga xamante ne bii da ngeen def tabax bu jël jaay muy nag taaw ak yaas woyow xeeñ parfum xeeñ cuuraay tabarakallah léegi jàpp jigéen mu jàpp ne bu xeeñul parfum ba cuuraay romb góor rek ngeen bëgg jëkkër ngeen bëgg far am jàpp ne am defu daal loolu dafa xaram tabax bu jël jaay li yàlla baaxul ndax yow loolu day attiré góor ci yow ngir mu am ci leneen loo xamante ne am yàlla mën na ca juddoo waaw moo tax woykat ba da waxoon ni jigéen melee nii sàmm moom yiw moo tax mooy mumayyizu bayna jamaali jamaaluha wa jamaaluha fawqa jamaali jamila mu jigéen bu mel nii daal jamaaluha ak taaw mumayyizu nañ koy xàmmee loolu bayna jamaali jigéen bu mu yiw xoolal li wax day day ñu respecté lay doon muy taaw nañ koy xàmmee ci biir taay mu lay wax koo xamante ne daal gën a mel ni génne ba di maquillage mun ña mukk ndax wa jamaaluha fawqa jamaali jamila jigéen bu mu taaw moo nekk ci kaw bépp taar boo xamante ne dañ koy gis di ko yéem jigéen nag bu mel nii nan lay mel day doon jigéen ñi fii xewal fan yéen ñu lay portable exposé wu sa am compte Instagram nga wax sànq am na benn moom bu ñuy bind ci photo bi lu war a ni bu la naar bi gisee wala tubaab bi wala ci bëgg a caaxaan ak yow bëgg laa yow extérieur du bàyyi foog yow loolu ngay bind ndax nga mën a bu ñu tàppeeloo yow daal nga gis ñëpp jigéen ñi def ko dañuy mën a bokk rek nga dem lay lekk loo ay safar naan day taal gis ngeen ndaw si ci ñen woon nga faatu wala yàlla billah nee nañ sax ñu gisee day dajeeg seen waa kër di xeeñ ay ginnaaw baax ala jëf nga demal ñu tëddee la yàq la foowee nag dundal alu boo xamante ne bii boo deewee doo ko am loolu sax ci alal boo feebaree si kaw la doo ko sa alal boo wéradee que daay waaye loo xam ne boo deewee bàyyi ko alal jërul ñi am sa ngor am sa dignité góor bu baax fekk la fa loolu pour seen Instagram fu ne nga def ko ay naan la gis dina jëfandikoo moo tax jigéen war na bokk ci nga xamante ne mooy tax da leen waxoon axafu maa yaxaafu bihi al-aalim amru nisaa hunna halaakul aalami mu ne li gën a ràññ bokk ci li nga xamante ne bii borom xam-xam ragal nañ ko mooy la muy jigéen maanaam jigéen rek ndax ñoom hunna halaakul aalami mooy jigéen ñoom ñoo ñi nga xamante ne bii ñu mel nii ndax jigéen bu bon ñii ndax moo tax ñu wax nag ni jigéen ñooñu ñoom ñooy halaakul aalami ñoo yàq àddina bi ñoo yàq société bi kenn baaxul ñuy tudd ay influenceuse
réseaux sociaux yi su la neex fekk wala sa forme ngir lan xale yi mën la caawee ngir lan après c'est quoi le projet après ba résultat ba njëriñ la ngir lan ay nit mën la caawee nga yàq sa biir loolu baaxul mooy ñi nga xamante ne bii dañoo bon rek mën a sol lu rafet rek moo tax waaye waxoon ni mooy kat nag waxkat ba ni ida kaana mawya hiya al-hadaara fadani al-hayawaanaat nee na bu fekkee rafet mooy civilisation sol lu gàtt fànn say sën wala say awra yi dënd nga di ko tudd si jumaa yi ak xaw bu fekkee loolu mooy civilisation bu ni lan fadani al-hayawaanaat wala loolu islamique ndax bàyyi ma yi ñun ci loolu lañ def bàyyi ma sa liir yi kon yaa bàyyi ma yéen a kon mu ni leen maa leen félicité yéen bàyyi ma yi waaw moo tax yàlla sa jigéen ñu baax ñi nga xamante ne bii sëñ Ibrahima Seck moo leen doon wax ni Moussa Massadio gëstu ko fetal yu guddi yi jigéen ñi laa war ba tey fóot bi boole la nga ko boole waaye yéen jigéen loolu dund mooy jigéen ñu baax ñu may wax yéen jigéen loolu dund mooy jigéen ñu mel ni suñu maam Sida Daal Fall radiyallahu taala ñu jur suñu maam Serigne Jalle Serigne Ndiaye nga xamante ne kaanat mu'minatan xaalisa aabida lillah loolu yàlla bu baaxoon bu selloon moo xam ne nii mu am mu jur Serigne Jalle Serigne Ndiaye ku ne bëgg a amoon doom lu mel ni moom moo tax suñu mag yu baax ñëpp tabarakallah ay jigéen yu sell ñoo leen ñooñu ñooy influenceurs yu mag yi ñooñu lañ war a roy ñooñu lañ war a gis moo tax jigéen bu ko lislaam bu ko lislaam jàppee nii ñu daaneel foofu incha allah bu ko lislaam respecté nii jàppee ko nii waaye yow góor gi bu jël soxna la war a jàppee yow góor gi bu jël soxna ngir jaamu ci yàlla mu lay fayal say aajo yi nag tabarakallah dina taxaw ci say projet ci say xalaat nekk sa wet kooku dëgg fi yàlla la ci islam laaj mooy mu wadda wax yërmande ak cofeel rek la daal di ko jox ko jigéen loolu bariwul laaj la sax la jox ko alal ma wadda wax yërëm ko suturaal ko waaye góor ñii léegi war waaj war sutura yow xarit faatu xuj la mel ni yow sax bi lay jaay sax lay jaay la mel donc wax di neex Fatima Aïcha macha allah sa kanam leer nga gis ni kooku mu bàyyi yaay kooku sëñ boo ko defal nga nekk bàyyi nekk yaay respecté ko gërëm suturaal ko teral kooku sëñ bi wuute nga islam waaye góor ñi léegi doo xam jigéen waaye nag tabarakallah jigéen ñu baax moo jëral teral moo jël yërëm moo jël bëgg moo jël suturaal waaye jigéen bu ko rek mën nañu sax jar naa teral jar naa yërëm waaye nag fexe ba changé ko orienté ko ci lu baax indi ko ci diine ji mu baax ba soppi ko ndax moom la rôle góor moo tax mu jox la ko ngir nga def ko tërbiya yar ko ba jikkoom baax ba jikkoom tedd kon góor ñi dañu xoolaat seen diggante ak soxna yi xoolaat seen rôle benn yàlla jox ngir ñu fonk seen i tànk yoo xam ne góor waaw nga xam ni boobaa sëy yi léegi mel ni beneen bàcc takk na ko nga ne ko 30 millions 40 millions ñaari man say ba tas nga la ñu duwaat sa kër yaay toog ngir la ñàkk a mën a am xàq say ak respectante seen diggante seen biir loolu yëpp saa ko abordé kon incha allahu taala waxtu bi jeex ba jël nañ quelque temps incha allahu taala leen ñu waxtaanee ndax jigéen ñi tënk bu bari ndax jigéen ñi ko islam tere bu bari lool waaye fii lañ ko tënk ñaan yàlla mu may soxna yu baax ku am ko li say bare yàlla may ku am benn te bëgg ñaar yàlla may ku am ñaar bëgg ñett yàlla may ku am ñett bëgg ñeent yàlla may ñi ragal nag yàlla dindi si ñoom ragal waaw tabarakallah yàlla soxna yu baax yi saalihaat mu'minaat taqiyaat yàlla ko yàlla taxaw bu baax Cheikh Thiénaba yàlla aar lii ñuy def ko yàlla defal ko kanam baax Cheikh Thiénaba asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh